A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ayyuhal hadirin wal hadirat, al aba'i wal ummahat, al mustami'un wal mustami'at. Mbok yi nga xamé ni yene suivre chaîne bi di Activision TV. Accès bi di www.activision.com ci sen émission Actu Religion. Tay nak ñu ñew ci sen deuxième numéro. Ci jaar jaaru yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam. Tay nak ñu bëgg waxtané ci la famille du prophète. Buñ ko waxé moy ñepp xam nañ ni yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam amna mambu tuddu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib turam deug deug tuddul Abdul Muttalib ci buñ duggé ci waxtan di ngeen xamné tuddul Abdul Muttalib mais Cheyba la tudd. Abdul Manaf dafa amone ñaari doom. Dafa amone Muttalib ak Hashim. Yalla def Muttalib dem dekkii Arabie Saoudite. Hashim dem dekkii dekk buñ wax Yasrib. Bu ne Yasrib na actuellement Yasrib moy Madinatul Munawwar. Bim dekkii Yasrib mom Hashim yalla def muy defi commerce ndax commerce yag na am. Bo demé ci Al-Qur'an suratul Quraysh yalla néna li ila fi Quraysh ila fihim rihlata sitai wa saif falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kon commerce yag na am bi lolu amé Hashim jogé Yasrib di dem dekk buñ wax Gaza bim fa defé commerce yalla def mu dem fofu mu marié fa kuñu wax Salma mu am ak mom ben dom dom jobi tuddu Shayba. Yalla def ben jamono Hashim ni day genn day quitté Gaza pour demat benen dekk bu def commerce yalla def mu dadi genn aduna. Bim genné aduna fréram bobu tuddu Muttalib yegon ni kat fréram bobu Hashim amon na ben dom. Il faut mu dem jeliko ci la Abdul Muttalib wargilem dati joge Arabie Saoudite dem ba Yasrib jeli ki nga xamé ni koku moy mam ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam te ñep xam nañ ni digënté Makka ak Medina ëpp na wala mu mat 400 km bi muy dem mi ngi wargilem parce que yalla waxna bu ñëkkon ni les moyens de transport yi nit ñi dan utiliser mo doon bokkon na ci lu melni gilem afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat kon bu ñëkko nit ñi bu ndan voyager gilem dañ dan jël Muttalib daati jël gilem daati joggé makkatul mukarram dem ba Yasrib jël doomu magam bobu tu doon Shayba daati ko supporter daati ko tek ci gannaaw gilem gi joggé Yasrib di dem makkatul mukarram bi mi duggu makka wa makka ñi ngi naan Abdul Muttalib ñom dañoo fogon ni Muttalib dafa daati amale ci yoon bi esclave ñi koy wax jam ndax lool lañ fogon ni loolu la Abdul Muttalib def waye ben jamono bi nga xamé ni Muttalib dem na ba genn aduna avant mo genn aduna ci len wax histoire ni len ki nak sama doomu frère la kon Muttalib tudul Muttalib turam deug deug moy Shayba bo demé ci historien yi nga xamé ni ñom xamna yoonte bi sallallahu alayhi wasallam Muhammadun Nurun Abdullah Shaybata Hashimi wa Abdul Manaf Makhusay kon Muttalib turam deug deug Shayba la waye Abdul Muttalib mo gëna siiw Abdul Muttalib momu amon na fukki domi gor Kharis Abbas Abi Talib Zubair Al Mukhawwam Dirar Abi Jahl Abi Lahab Hamza Abdullah kon kenn ci domu Abdul Muttalib yoyu ku ñu wax Abdullah mo jur sang bi di sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yonti sallallahu alaihi wasallam comme Abdullah moy way juram bu gor Amina moy way juram bu jigen Abdullah gannaaw gi nga xamé ni dem na ba deugar ci lako Abdul Muttalib dati bim amé 18 ans ci lako Abdul Muttalib dati wutal soxna ñu tuddé ko Amina biko yalla maye soxna bim jëlé Amina ci lani ah comme man amna soxna kon il faut ma def ci commerce Abdul Mutdeg Abdullah dati kité Makka di demat Yasrib far yal def mu yam fa kon mën na wax ni Yunus sallallahu alayhi wasallam xamul nu papa mel bi nga xamé ni gannaaw gi Amina jël na ci ëmbu yalla def ben ané ci 7e mois ci grossesse am ci la ben événement xewon Makka événement bo moy ban événement moy Abraha bim jogé ni day toj Kaaba gi
ci la yalla daal wax ci alquran daal ni alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bi hijar min sijil faj'alhum ka'asfin makul kon yannabi sallallahu alayhi wasallam mi gane aduna ci amul fil kon lol mo don sen deuxième numéro ci acte religion ci la vie du prophète ci fani di ñew dinañ aglawat histoire bi fan fi ci Activision TV ak www.activision.com ci sen émission acte religion.